mbokk yi safo seetaan Guédiawaye TV dal leen ak jàmm foofee ci département Guédiawaye foo sànneti batt mu tak ñooñu waa taxaw temm ba léegi jooyante jógaguñ ci ba léegi ñu ngi koy dénoncé di ko wax pour président Macky Sall jot ci kookee di Hamidou Diallo ba di président bi jiite taxaw temm ba moom ma ngay wax ni moom duñ nangu benn yoon kenn di ñëw di leen jaay doole ba waral dajale nañ doole Guédiawaye gi yëpp lii di association lii di kuréel lii di bàjjenu gox ya ñii di ay délégué de quartier ñoom dajale nañ seen doole ak njaboot jee ñu génn ñu ni kat duñu nangu benn yoon kenn di ñëw di leen jaay doole ci suuf soso nga xam ne kenn gënu leen cee yay ñi ngi ñaan président Macky Sall li nga xam ne lii kat suufu Guédiawaye kat waa doomi Guédiawaye am nañ ci cër googee nag ba léegi gisaguñ ko ba waral kii di président Alliance Souvelé Sénégal di monsieur Babacar Ngaraf Mbaye chargé communication wu taxaw tem boobee yëkkati nay kàddu ne kat xeex bi ñuy xeex duñ ci mës a dellu ginnaaw xeexuñu ko pour seen bopp bañ ci jógee jox nañ ki nga xam ni moom mooy njiital jeunesse u Guédiawaye ñu gën ko xam ci Serigne Gueye yëkkati nay kàddu yu am solo jëmale ko ci ñi nga xam ne ñi ngi leen di jaay doole di leen wan ni kat Guédiawaye tekki woo leen fi dara moom nag nee na duñ ko nangu benn yoon ñoom ak jeune Guédiawaye yi danañ taxaw temm ànd ak seen kilifa yooyu waaye nag bañ ci jógee tamit jox nañ ki nga xam ni moom mooy présidente bàjjenu gox ya ñu gën ko xam ci Fatmata Sy yëkkati nay kàddu moom kat di wax ni président Macky Sall na leen gëstu ci jaay doole gi ñuy jaay doole waa doomi Guédiawaye duñ def lu dul ñu teewlu kàddu yëf ci tur ruusee ci micro maxalika yal nañu yàlla may ndam te saxal jàmm ci réew mi wasalaamaaleykum wa rahmatullah amin ya rabbal alamin imam ma wax na rek képp ku ñëw am na ay feuille de présence yoo xam ne soo ba léegi képp ku fi teew rek na nga ko fa bindu feuille bi am na ñu ko yore feuille boobu day ànd ak mémorandum bi ak li ñuy tënk fii pour mu ànd demaale ci président de la république donc ngeen bindu ci feuille yooyu di kii comme que léegi journalistes yi mate nañ ko ñu doon xaar imam def na ñaan ñu wax amin léegi dañuy jublu ci liggéey bi. Guédiawaye ñun ñoo ko moom. Guédiawaye ñun ñoo ko moom ba mu naqaree ñun ñoo ko dëkke woon ba ñu wax ci li yaa ngi fi ñun ñoo ko dëkke woon bu sa bay génnee 2 mètres ci li jël ko ñun ñoo ko nangu woon moom tey nag bi nga xamee ne Cap-Vert yëpp jeex na découvrir nañ ne Almadies du Almadies alxeer la dëkku nañ ne feneen du dëkkuwaay ar ndox la Guédiawaye mooy fi jàkkaarloog brise de mer bi ngay jël dëkkuwaay baax ñu ne aha borom barke ak borom doole yi dem leen fekk ba néew ci doole ci Guédiawaye ngeen néewal leen doole néewuñu doole. asalaamaaleykum waa Guédiawaye ñu ngi leen nuyu di leen sant di leen gërëm jiital si nuyoo bi sunu président le président Hamidou Diallo di nuyu imam yi ñu ngi nuyu ñëpp di nuyu surtout la presse déplacé wu tey ñëw fii suñu conférence presse bi. maa ngi tudd Serigne Gueye wax si au nom de la jeunesse de Guédiawaye ñu bëggoon wax tuuti rek si li am Guédiawaye ndax bande de filao yi décret 2021-701 moo ko déclassifié te son excellence le président def ko mu amoon nag un objectif bien clair mooy mu am 43% boo xam ne c'était pour habitat social am 21% nekk pour voirie am 35% nekk pour équipement loolu aussi ñu gis ni dafa am détournement d'objectif ndax li nga xam ne moom la Guédiawaye bëggoon ci bande bii moo loo xam ne mooy njariñu waa Guédiawaye waroon am université amul gis ñu ko ci pays ci PIDC bi ci PID bi waroon am kër Serigne Touba amul ñu gis ni dafa am ñoo xam dañoo jóg pour séddoo suusu Guédiawaye te loolu waa Guédiawaye duñ ko nangu ma leen xamal ni fii ñu toll nii sunu bande bi nga xam ne Guédiawaye moo ko moom daa war a dellu si loxoy Guédiawaye war a nekk njariñu Guédiawaye tey jii ñi ngi naan waa impôt et domaine am nañ fi 4 hectares waa cadastre am nañ fi 5 hectares magistrat yi am nañ fi 4 hectares amicale des sociétés civiles administration civile nga xam ne Maguette Sène moo ko jiit la maire am na fi benn hectare nga gis ni dañoo jël suuf si def ko séddale bii bukki bii njuur bii sàmba ndax ñi ngi koy jox kenn neewul ni amuñu kër tax te dëkkuñu Guédiawaye munoo fekk nag suuf soo xam ne waa Guédiawaye ñoo ko moom nga jël ay nit ñoo xam ne xamul fu ñu jógee nga jël suuf si yëpp nga séddale leen ko bàyyi waa Guédiawaye loolu nag waa Guédiawaye duñ ko nangu tey duñ ko nangu suba. kon nag li ñuy ñaan du ñu def répétition
ndax daanaka sama sœur honorable Khady Dieye am na lu mu wax lu am solo ci wàllu dëkkuwaay logements sociaux yi waruñu ci fàtte doomu Géejawaay mënuñu dëkk fi juddoo fi màggee fi suñuy doom dëkk fi juddoo fi màggee fi suñu bëggee kër dañuy dem ba Kulikoro di ko fa wuti soo demul Joal wala nga dem Koupentoum wala nga dem feneen doo am kër loolu mënul nekk kon nag ñun suñu wax duñ ko guddal li ñuy wax rek mooy tàllal suñu loxo son excellence ne ko le décret 2021 tiré 701 du 4 juin 2021 dañu bëgg le président de la république mu respecté ko ndax nag ay doomu aadama ñoo toogoon waxtaan ak moom diisoo ak moom ba mu jël décret bi kon nag bu dara fees kanamam wala taxaw ci kanamam ba loolu mu reculer ci. def naa ni comme ni ko Khady Dieye waxee sànq ak ñi ñu jiitu bu ñu waxee merci au président Hamidou Diallo rek gërëm nañ ñëpp waaye man sàcc bi nga xam da nga tëdd sa kër xaaju guddi mu bàyyi ba ñëpp nelaw mu làqatu tëb sa kër nga taal sa lampe mu nëbbatu nga tëdd mu jógaat kooku mu bàyyi ba nga nelaw ba yàndoor mu soo ko yott ndànk dugg sa biir waañ sàcc sa gaz ba sàcc sa alal sàcc la waaye ki nga xam daa bàyyi ba bëccëg ndara kàmm ngay añ njaag sa jabar ak si doom mu waa ko socialement jaay la dënd dugg sa waañ jël sa gaz jël sa portable ci biir néeg kooku braqueur la lan moo tax moo kenn du ñem àtte doon ñoom ñaar esaat lañ jee waaye li wutale ñoom ñaar ba duñ ba même peine mooy kële au moins jox na la cër ba dalaa nëbbatu jox na cër aussi police ak gendarmerie jox na cër réew mi ba tax dafay làqatu buy def am njombe waaye nag kii daa woon ni faalewu ma la maa lépp doole faalewu ma police faalewu ma gendarmerie et aujourd'hui nag c'est exactement à cela que nous assistons. Des gens parce qu'ils sont des fonctionnaires profitent de leur position de signataire pour loo xam ne askanu Guédiawaye moo ko moom mu foqorte ko ci moom def ko ci poosam te moonte ñu ëpp ci ñoom de président ci mbaaxam sax jox na leen fii waaye yëpp nañ ko yëpp gu toll ni lam leen yóbbante ci askan bi ñu ngar ak def seen poos moo tax dañuy wax et ça nous le disons très franchement sans démagogie. Nous considérons au niveau de Taxawu Témm deux choses. La première mooy président de yéene moom fësal na ko Guédiawaye le président Hamidou da koy wax partout mooy ñun Guédiawaye ñoo ko doon ñaan déclassement mu am ñu bari ñu doon bañ ca bitim réew sax ci wàllu environnement waaye mu xool Guédiawaye bëti yërmande xam seeni soxla ba tax mu def ko kon jàpp nañ ni jaanam wàcc na fenn kañ moo des mooy ñu dox suñu digganteeg moom te président yebal leen ci lii ma déplacé kat jox leen ko Guédiawaye ñoom ñu ngar daa jox la jox détournement d'objectif te wallaahi moo fi am boo leen songee laaj leen li ñu def lan la au lieu ñu tontu la dañaan la waaw yéen daal am leen lii rek moo gën a wóor ndax su ngeen kaase da ngeen di ñàkk lépp ndax léegi élection jot te ngeen xam kan may gagné c'est scandaleux c'est-à-dire tey Guédiawaye li mu moom kuréel bii taxaw waroon toog di xool di défendre ñan ñoo am ak ñan ñoo amul ami sax na ko sànq ci daw yaram xam Khady Dieye mais pourquoi ñu jàpp ni fii ku war a am kër rek da ngaa war a dem dëkki àllu kaañ mbaa teewoon pël ba te baax na wala Lac Rose pourquoi war ñu mën a dëkk fii bu doon defee amul ñu ne waaw waaye dafee am ñu di ko jox ñu xam ni soxluñ ko am nañ ay kër te dëkk yu rëy ya bu ñu leen laajee la ñuy tontu non grawul yéen jàpp leen ci li rek sa waaye bu ngeen kaase da ngeen di perte maanaam tey ñun li ñu moom war na ko séddale dañu koy soppi ay yalwaankat bëgg ñëw dëkkaloo nag ci may ma sarax ma ngir yàlla dimbali ma non ça ne peut plus continuer dana ko xool taxawaayu mag ñi nga xam ne seen wàllu wéy na xool jigéen ñi heure bi ñu fi teew on avait convoqué à 11h 10h ñu ngi soññee kon loolu expression de détermination la pour nit ñi xam fan la nit ñi toll tey moo tax ñuy jeexal rek ci parti olof di ñaan njiitu réew mi ngir sàmm digganteem ak waa Guédiawaye ngir sàmm jàmmi réew mi ngir sàmm jàmmi Guédiawaye ndax nag
bépp politique développement boo mën a am bu jàmm amul doo ko tal ñu ngi koy ñaan lii Guédiawaye moom na ko teg ci loxoy Guédiawaye na ko teg ci Hamidou Diallo mii nga xam ne nekk na parce que xam ne sax quelquefois dañ yëpp mën da ñëw muy coordonnateur yu Guédiawaye su baxawtee nga xam ne ñëpp a ci nekk ci Guédiawaye bu demee demal na ñëpp waaye lii fii xew man encore une fois de jàpp naa ni président de l'histoire yëgu ko wala bu ko yëgee it ñamu laaj dañ koo lay loolu moo tax ñuy justifier la pertinence d'une audience avec lui pour lui expliquer de vive voix lii xew fii man te wax dëgg yàlla nag nit lu mu ñaaw njot war naa mën a d'accord borom kër bu génnee dépense fa ne ko njaboot gi dañoo xiif mu gën a dépense jox soxla si demal nga toggal njaboot bi jëndal kilo ceeb yu doy jëndal ndawal bu doy jox ko dépense bu doy bu déggee njaboot goy jooy xiif wala la jale moo xew wala waaw mooy dëgg imam Baxaan bi bu joxee këram dépense parce que xale yi dañoo xiif mu laajte lan moo doy soo si ko par exemple ñaari junni moo doy mu yëkkati ñaari junni jox ko añ jot mu dégg xale yi di jàmbat xiif reer jot mu dégg jàmbat xale yi di jàmbat xiif parce que ñeneen sax di jooy di jox dañoo xiif jàpp naa ni la moindre des choses moom ne mais yow ana lan moo xew ndax ngeen xiif dama joxoon dépense donc tey jot na ci président recevoir kuréel bi laajte lan moo xew. ZTV 72, le Sénégal en image.